suma oto du da ngay jaay dara mais bu may sama chauffeur buy dawal bu ñu Jakarta bifurqué day fay parce que day yaakaar ni dafay yaakaar ni non c'est que non sa oto bi daa rafet moo ma gën a rafet oto damay jox exemple bu bàyyi xool non bàyyi kii xoolal bàyyi kii may naa la non kii may naa la defee yàlla xoolal waaye montre or gis nga bi ma jox moo gën a cher sama oto sama Rolex bi laa la may bi ma jox takkaatal ma ko ba émission bi jeex non mala ñu bàyyi wala waaw mais xoolal man Sénégal système après stop and go la non Sénégal ah Bouba Ndour saraxe na ma nekk direct mais doo ma la sànni mbaxane bi non waaw bàyyi leen non ki la sànni mbaxane bi bàyyi leen ma malal Bouba Ndour saraxe na ma Jakarta ba bu bàyyi ma wax sànq Neymar 98 ñëw na ba regroupement mais looloo gën a grave mais kooku mën ngaa gëmloo ni maanaam entraîneur bi naturellement du Neymar la doon def. mais après il a compris que lii mënatul nekk. mais à l'impossible nul n'est tenu da ngay réorganiser wu waat te nag waaw te nag ba commencé c'est ça. man bi chiffre yi génnee dama ree bi Cour des comptes bi génnee ndax dama xam ni ndeysaan bëri na ñu demoon ca émission ba Ousmane waxee. dem di xool yi lan laa fa waxoon. xam naa di ma xaar mais fa lañ toog boobu ba léegi di ma xaar ndax man lépp lu ma maîtriser wul du ma ci aventuré wul du ma waxee xol damay jéem a waxee xam-xam donc ñi doon dem di vérifier ji lan laa ca waxoon pour am VAR yàgg nañ fa lool te génnaatagul ndax xam naa dem nañ xool yi la ma ca waxoon xam ni man lu ma xamul. maîtriser guma ko duma ci aventuré ko te loolu laa toogoon fii wax ko ni ñu jiiñ ñi ngi dund ki leen jiiñ ak ñoom ñoo bokkoon école ba tudd ENA ñu jàng chiffres yi nañ génn leeral du li laa waxoon gars yi dem nañ vérifier waat ko de yaakaar naa gisuñu fa lu raw loolu moo tax ñëpp di tekk tey nag laay wax parce que pare nañ am na luñ génnee li ñu génnee muy Cour des comptes génnee rapport Moundiaye Cissé bokk société civile wax ñu dégg Maître Tine toogal fi nguur gi tey wàll boobu politique wax ñu dégg Pape Malick wax ñu dégg li fi leer te man ma gëm ko mooy benn dërëm bu Sénégal moom ndax maa ngi leeral benn dërëm bu Sénégal moom ñu lënt ni mi ngi nekk ci x wala y nañu xool dërëm boobu fu mu nekk ñu jëli ko képp ku ñu jàpp ni am na loo luubal ci xaalisu Sénégal nañu la yóbbu ci kanamu yoon àtte la yoon respecter sa présomption d'innocence ñu àtte la bu dee yaa def ñu teg la ci yoon bu dee defoo ñu bàyyi la ndax lii leer na ndax man fii laa mës a nekk mooy la justice li mu war a liggéey ci rapport bii na ko liggéey ndax Pape Malick relevé na irrégularité yi mu gis yu bari Moundiaye wax nañu Cour des comptes mi nga xamante ni li ñu doon valider ci moom la doon jaar mu bàyyi ba jaan dem mu topp ca watit woy dóor tey mu ñëw wax ñu leneen. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm sama gars yi seetaan ngeen vidéo ba pare maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi yéen a ma gën a xam Badara Gadiaga li gars yi naan wàññil sa gàllaaj yu jam la mais Badara yow boo xasee départ moom pour ñu arrêter la du yomb quoi Badara Gadiaga yow même ñi nga toogal ci plateau bi da ngay wax bu pare. yow ñu fen loolu quoi yow nga xam ne ñii dañ lay fenloo yow sax wax nga ko nee nga yow buuba yaa ngi may saraxe buuba xam na ni yow da ngay fen ñun xam nañ ni yow waxoo dëgg quoi Badara yow nee nga sa oto booy dawal ba benn moto room si kanam sax day jékki-jékki taxaw automatiquement quoi xam nga loolu yaa ko fa waxoon yi ci plateau bi sax weddi nañ la non
mais Badara Gadiaga yow booy wax day ci xool yàlla quoi day ci xool yàlla nga ne Neymar ñëw na xaw ma regroupement xaw ma banaat xanaa xamoo ne Neymar 92 la instant 32 ans la am su fekkee ni ngay wax noonu la demee kon boobu Neymar 6 ans la am Neymar 32 ans la am nee nga 98 ñëw na regroupement xaw ma te boobu noonu Neymar 6 ans la am ku am 6 ans dana non Badara Gadiaga yow tamit Badara Gadiaga booy wax day ci xool yàlla quoi ak li ñu doon wax ci rapport yëpp léegi rapport yi génne nga naan am na ñoo xam ne de dañ bëggoon nañ ma vaar quoi di wëri samay wax affaire yooyu noonu Badara Gadiaga yow li nga fiy wax yëpp bu ñu la toppoon di la vaar duñ fi jóge quoi ndax yow mosoo li wax lu am quoi xaw ma nag kan moo la ngemb xaw ma ban politicien moo la ngemb mais li ngay wax tegoo ko fenn da ngay wax lu la neex quoi Badara da ngay wax lu la neex li ngay wax tegoo ko fenn xaw ma nag li la gouvernement bi def mais xam naa métti na la trop ndax saa yu génne yaa ngi leen di attaque quoi di dal seen kaw chaque jour pour lan pourtant Macky Sall moom fi woon de te boobu noonu jàkkaarloo yow depuis Sonko commencé génn ba léegi ci kaw Sonko rek nga mës a dal yow mosoo dal ci kaw keneen ku dul Sonko xaw ma nag nu mu fa demee noonu xaw ma dañ lay yónni xaw ma nu mu demee. comprendre naa quoi yow chroniqueur nga comprendre naa tey boo d'accordul ak Sonko taxawal ne d'accorduma ak moom xanaa bi nga xamee Sonko bu léegi xanaa musul def lu baax quoi yow loo gis Sonko musul def lu baax loo gis lu tax musoo waxal Sonko lu baax man loolu moo ma jaaxal. wala Sonko rek moo fi nekk yow Barthélémy Dias mosoo ko waxal wax bu négatif yeneen politiciens yépp mosoo leen waxal wax bu négatif mais Sonko daal yow Sonko rek ngay bañ a dégg moom ngay bañ a gis saa yoo génnee dal nga ci kaw Ousmane Sonko quoi ak arrogance nag di wax mel ni yow koo xam ne non Badara Gadiaga yow tamit wax ñu foo toj quoi bu ñu waxee nga naan ñun bu ñuy xeex affaire yooyu noonu ñoo Diomaye Badara Gadiaga ñun xam nañ lépp nu mu demee quoi xam nañ lépp 2012 fi la ñu fekk ndaw nañ mais duñu ay xele quoi 2012 bii nii fi la ñu fekk Sénégal yi ñëpp a génn amul ku des ñëpp a génn nag yow nag loolu ngay ndamu quoi naan damaa yàgg a xeex affaire yooyu noonu fii grand yi fi nekk nii yëpp naan dañoo yàgg a xeex dara lañ xeexul fan lañ xeexee ñu ci bëri ci plateau yi la ñuy toog di fen di yuuxu rek bu ñu leen jàppee ñu dem prison di jooy loolu kese lañ fi nekkee mais kenn si yéen génnul ci mbedd bi di sànnante ay xeer kenn ci yéen deful loolu noonu 2012 ngeen nekk fii di mbuboo événement boobu noonu ñëpp a génn Sénégal yi ñëpp a génn loolu dafa leer quoi bu ñu waxee rek ngeen di rëy làmmiñ ci plateau yi di wax naan bu ñuy xeex dugg na fii génn fii tus ngeen fi xeexul xeexkat bi kenn la fi li mu fi def kenn defu ko fi loolu dafa leer waaw bàyyi leen Sonko bi ngeen di topp guddeeg bëccëg di ko waxal ay wax yu négatif quoi mel ni moom du nit ku baax quoi wala mel ni moom mosul def lu baax loolu daf fi war a jeex quoi nit ñi nañ respecté ñeneen nit ñi waaw fii ñëpp ay nit lañ quoi ñëpp ay nit lañ fii ñëpp ay juum quoi mais pour lan ngeen topp di asarnewu ci benn nit ki quoi guddeeg bëccëg surtout yow Badara yow musuma dégg yow nga waxal Ousmane Sonko lu baax waaw yow ak sa morom yi nag man Moustapha Diakhaté sax man du ma waxati ay waxam ndax moom dafa soxor quoi kooku moom dafa iñaan ci boppam dafa iñaan yow moom Badara Gadiaga da ngay forcer yow da ngay jéem a forcer di jéem a incarner loo xam ne yow gëmoo ko booy wax ku jàkkaarloog yow xam ne yow li ngay wax nii du dëgg yow da ngay forcer affaire yi mais affaire nekkul si yow noonu la fa demee mais kee moom dafa iñaan dafa soxor iñaan ci moom la nekk soxor ci moom la nekk noonu la fa demee booy wax ak Ousmane Sonko nga xam ni ngay waxee ak moom quoi. waaw booy wax ak moom daal nga respecté ko quoi comme nit ñi niñ la respecté ñëpp fii ku nekk dafa war a respecté sa moroma noonu la fa demee bëggee naa leen gars yi ba ci beneen vidéo abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo